Sénégal taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete Bien, merci. Ça va bien. Alhamdulillah. Ça va bien. Merci. Ça va. maa sonnoo ci yoon bi. sonnuñu nag yoon bi oto yi tey bëriwul macha allah. ndax dimanche bi. donc man Nassira maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. di la jaajëfal si li nga nangu ubbil ñu say bunt. tey bi ma ñëwee la Nassira yow laay defal teral Nassira loolu lan la def. ah vraiment dama kontaan. parce que teral dama koy suivre émission bu ma neex la. vraiment tey bi nga ñëwee ma kontaan dafa mbégte la daal ci man. ana borom kër gi. borom kër gi mi ngi ci biir. am nga jëkkër laa wax. non awuma jëkkër. amagoo. non yow teral tey bu ñuy pare. bu teral di génn ngay am jëkkër. kon yow boo xëyee suba dimanche matin ni ngay mel yow kon yeneen jours yi nooy mel Nassira. kon Nassira ñun kontaan nañ lool ci ñëw ci yow. defal la teral ànd ak suñuy partenaire comme toujours yi nga xam ne ñoo ñuy gunge. muy établissement Moustapha Tall di ñu indil riz ñaar di ñu indil huile Borges muy dawlin bi ñuy toggee. ak Nestlé Sénégal mi nga xamante ni moo ñu indil Maggi moom la ñuy safale suñuy cin. di ànd itamit ak lobbu Maam Jaara mi nga xam ne mooy gaz bi ñuy toggee. mu indil ñu lobbu gaz. ñuy ànd nag ak partenaire bu bees bu ñuy dalal jàmm muy jus Masafi nga xam ne mooy jus bi nga xamante ni yow la jëkk ñëw ci sa teral ñëw fas yéene bu ñu añee ba pare rek naan suñu jus serloo ko kon ñuy jaajëfal suñu partenaire yooyu di la jaajëfal yow tamit mi nga xamante ni yaa ngi dalal di jaajëfal waa Petit Mbao yëpp parce que tey si banlieue bi la ñu ñëw fii Petit Mbao defal si teral ak Nassira ñu bàyyi Nassira rek mu teralam yaa xam noo koy defee kon Nassira sa teral la ngoog bés bi yow yaa ko moom ñu jóg dem marché ñëw fas yéene togg suñu añ. D'accord. taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete kon Nassira ñu nekk ci yoonu marché bi di dem nduggi comme niñ ko waxoon yow yaay def teral tey ma bëggoon xam tey lan ngay terale waa Sénégal. waa tey de waa Sénégal dama leen a bëgg a terale ceebu été. ceebu été. ceebu été Nassira mooy lan. ceebu été daal moom sotti xam la ndax bëgg naa koo def loo xam ne bis ma ko tegee Sénégal gépp xam ne été rek la. waaw. doo ma sàccal sax tuuti rek nga wax man lan mooy ceebu été. non non doo ko xam. man tey li may añee tey naruma koo xam. non non xanaa mu pare rek te bu paree man xam naa ne macha allah di nga am envie lekk.
kon bu ñu man daal xam naa ne man bu ñu jógee marché dinaa xam li ngay togg. jeex na kooku moom mënoo ci lenn. kon jeex na. kon ñu fas yéene dem marché léegi ban marché la ñuy dem fan la ñuy duggee ceebu eti. marché Tëngéej lañ koy duggee. marché Tëngéej waaw marché Tëngéej. yow Nassira est-ce que yow daan nga dem marché avant yow caméra yi filmé wu la. waaw daan nga dem marché. daan naa dem marché bu ma liggéeyiwul defuma dara par weekend damay togg dem marché. waaw. dëgg la naxoon. waaw c'est sûr naxuma la. non non. léegi tey jii bu ñu yeggee ca togg dinañ xam ndax Nassira daan na dem marché togg ndax Nassira jigéen la wala déet. waa jeex mu tàkk. Daaru Sénégal teranga la Daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete Daaru Sénégal teranga la Daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete ñëw marché waaye Nassira dafa mel ni yow daawloo ñëw marché. si daan naa ñëw marché. Nassira wiiri bii nu wiiri fii yëpp pour ñëw fii. waaw parce que sama frère bi fii mu nekk moo sori mais vraiment dama daa ñëw ci marché bi. waa marché bi ñu bari ràññee nañ ma. bokkuloo ci xale yi xëy suba gàddu seen saak dem bàyyi seen yaay di togg. ah non non man sama yaay bëgguma sax muy togg bu ma feebaree sax damay forcer jóg pour toggal ko vraiment sama yaay moom bëgguma muy def dara. da ngay jënd ndawal. ma bëggoon xam ndax Nassira yàpp yow loo siy taamu ndax xam nga yàpp bu rafet. waaw yàpp bu rafet xam naa ko fu ma gis yàpp bu rafet sax xam nga géwél dafa bëgg yàpp fu ma gis yàpp bu rafet damay taxaw jënd ci dëgg yàlla. waaye yéen géwél yi lan moo tax ngeen def ni yàpp yéen dañ ko bëgg. waaw ñëpp ko bëgg mais dafa raw géwél yi. géwél yi dañ koy lekk 24 heures sur 24 moo tax fu ma jaaxlee ñëw ci Xaadim mu daggal ma ko rafet dañoo bëgg yàpp. leen de laa lay wax njóobeen ñi tey dinañ la simmi. dinañ ma summi moom waaye bëgg naa. waaw yàpp moom mën naa ci togg plat boo ma jox ci yàpp mën naa ko togg vraiment ndax yàpp togg ko c'est facile plat boo ma tegal ci yàpp mën naa ko togg. yow sa plat préféré lan la. man sama plat préféré nag moom franchement suppu kànja yàpp la boo am ay laxas ak yéel yeeg yëpp ci biir dama ko bëgg torop. njóobeen yi li Nassira sol yéen a ko moom. waaw ñoo ko moom bu ñu paree jël maam ma ci sax a ko moom daf mooy sumbi rek waaw. Nassira ñu romb ñuy dem ci sa client bi ngay jënde nga romb paa bi nga ni ma kii de mag la dama bëggoon jënd ci moom dara ma bëgg xam lu tax nga wax. waaw xam nga paa yi dañuy nekk ci marché yi di daan seen doole te loolu dafa raar ma gis ko xool ni tey jii bu doon sam papa la du ma ko romb moo tax rek ma ni naa taxaw jënd fi tuuti doog a avancé waaw. loolu defe naa jikko bu rafet la xale romb mag yërëm ko jox ko cër ma bëggoon rek nga wax sa moroomu xale yi nga xam ne peut-être yenn saa yi duñ def attention si mag buñ ko rombee war ko yërëm wala ñu war ko jox cër. nga wax leen lan moo tax nga def loolu ak nga encourager leen surtout pour ñoom ñuy def loolu. waaw peut-être sama moroom yi romb paa yi joxuñu leen cër wala mère yi dañoo joxul seeni parents cër parce que ku respecté sa yaay da ngay respecté yaayu keneen man foofu rek laa ko gisee ma leen di wax nag ñu changer seen méthode paa bu ñu rombati wala mère ñu yërëm ko jox ko cër loolu rek la. defe naa xale yi bu ñu la dégloo loolu lu baax lay doon ndax ñaanu mag defe naa dina yokk barke xale donc man da nga def acte boobu ma teniroon à ce que ñëpp gis que ni Nassira xale bu yaru la parce que defe naa xale bu yaru moom mooy romb mag yërëm ko ni kii kat duma ko romb xaaral ma taxaw def ci moom loolu defe naa bu ko changé ndax lu baax la te may ñaan xale yi nga xamante ni yëpp ñoo maaseeg yow jamono nañu roy ci yow ñu jox mag ñi cër ndax bu ñu joxee mag ñi cër loolu dina tax seen dund gën a neex gën a woyof kon Nassira jërëjëf ci loolu nga def. Daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete
asalaamaaleykum mbokk yi ñun nuyuwaat leen rek ginnaaw bi ñu demee marché ba ñëw toog di yebbi suñu ndugg Nassira ma bëgg nga yebbi sa ndugg mi te wax nu li ngay togg. waaw comme li ma nga delluwaat ci. waaw li ma la waxoon ci oto bi rek. waaw ceebu été laay togg. ceebu été. waaw man de ndawal laa gis. ak ay légumes. ma bëggoon xam ceebu été bi lan la. waaw ceebu été bi comme est-ce que du ceebu yàpp rek la Nassira. non non du ceebu yàpp kese. ceebu daal été la ay feem ci biir. ceebu été la boo koy lekk sax dangay ñaq il faut ñaq bi génn ndax été bi. man ñaq naa ba pare. te toggagunu macha allah Nassira nga ndugg mu rafet. muy loo xamante ni ku la gis xam ni sa xol yaatu na. daal di tegee suñu gaz bu jomba ñaaw bi muy duubal jeeg lobu maam jaara andil la ko macha allah nga fas yéene si teg fas yéene togg léegi nag Nassira nga jël diwlin gi huile César bi nga xamante ni moom la la établissement Moustapha Tall jàppale nga dool sotti ko si cin li man tey du ma togg tey moom xam naa ne du ñu añ ndax Nassira mënul togg mënul teg ci man waaru naa Nassira yaa wax lii diwlin bi si cin bi tey de kon dinaa doon sama bopp xaaral ma jàppale la rek. waaw da ciy baax ma jàppale la parce que sinon duñ fi jóg suñu dëwlin bu oyof bi macha allah c'est léger amul cholestérol. non non amu ko moom. amul cholestérol leer si sotti nga sa dëwlin sa cin. waaw. Nassira kat jàmbaar nga danga waxoon dangay daw waaye dawoo. yow xanaa xamoon ni ñun assuré nga. assuré naa ñun ñooy groupe Papa Doom léegi maa ngi yokkaat say point. yokkal ko muy. léegi maa ngi yokk comme que dawoo ndax danga ma waxoon dangay daw ba ca buntu kër ga ñëwaat. du ma daw. dawoo moom. Galam la today yali kumba fal njaay dola mi ci gàddaay woma wona la Nassira galam la today yali kumba fal njaay dola mi ci gàddaay woma wona la galam la today waaw yali kumba fal njaay waaw la woy Nassira today ay waay yali kumba faal njaay gawla mi ci gàddaay woma wona laay galam la today waaw bu ci bëgg Alaaji Fallu Mbàkke sañi sa ñaari loxo waaw waaw galam la kon Nassira ñu toll ba léegi ci rosi nga war a dooreel sa yàpp Maggi trop bon mën rosi ñëw teew Maggi trop bon doore mën rosi nga wax ma lan ci Maggi trop bon doore mën rosi waaw Maggi trop bon doore mën rosi moom xam nga ni ku xool sama cin lii rek li ma ko téye nii rek cin li dafa doore na te defa bu ma ko ci waaw kon xam nga ni lii bu ma ko ci defee fu ñu jëm xaw ma ko man suur naa man mi suur naa kon ñu def suñu Maggi trop bon mën rosi waaw suñu yàpp gën a doore macha allah léegi kenn sonnatul bu njëkk ba dañ daan jël ay café dama daan dégg ñu naan dañuy jël café def ci dañuy jël suukar def si waaye léegi defe naa Maggi trop bon doore mën rosi ba mu ñëwee ba léegi kenn sonnatul ci rosi melekaan bu rafet lay jox ndawal li macha allah kon ñu bàyyi la nga def Maggi trop bon mën rosi waaw Maggi trop bon moom waaw dëgg yàlla xam naa ni léppay bon lépp ñu saafe ka diwlin du César teg ci gazu lobu maam jaara buso waaw ñun toj nañ fi bu yàgg jeex na fi mu ne sonn ma nam ma dara nam moo dara maa ngi ñaquma defuma leen jeex na Sénégal, Sénégal,
teranga la daaru Sénégal teranga ji da nga xiif ay fuma sax de. waaw dafa mel ni doy na ma sotti la nga sebet waaw. waaw daaru Sénégal teranga la daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete daaru Sénégal teranga la daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete ñun de ñooy borom suñu teranga buñ ko fowee daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy foweete rek beneen façon bi nga xamante ni lobbu gaz mëne na ko macha allah nee nañ la mën na dem ci cuisinière mën na dem ci réchaud bu mag bee ngay toggee sa mbana ba waaye it boo ci tegee indee to daal di ci teg sa cin mën see togg dëgg la. te doo sëgg non non. comme nee nga yéen xale yi sëgg da leen di sonal ñun mag ñi ndigg yi baaxatul sëgg dañuy sonal donc bii moom aajowul sëgg non. kon bii mooy duubal jeeg bu lobbu maam jaara donc lobbu gaz defe naa ni yow xaw ma ameel nga ko njukkal waaw amee naa ko ñu kal moom ndax lobbu gaz bi sax tax na man ma doon duubal jeeg. ah naa si na teel na ah fi mu ne samay façon ak sama jaaga nii di defar. ah tax moom tax na ma doon duubal jeeg bi. kon nag demal jaagal jaagal ko mu neex daaru Sénégal teranga Nasira nga toll ci sóor ba léegi ñun ak Risiñaar suñu partenaire nga fas yéenee soo waaw léegi ma bëggoon xam Nasira nu muy sóoree ceebam Nasira mu mel ni àttanoo kuddu gi ay attan naa ko digg de. noo gisee Risiñaar bi nga ko sebetee tay ko Waaw. toll ci di ko sóor bi ma ko sibetee tey ko moom. vraiment gis naa ci qualité yu bari. waaw déjà fi mu nekk nii bu ma sóoree. benn yoon bu ma ko jékkee ceeb bi ñor. ndax dafa mel ni daanaka ñor na ci tay bi ñor na bu pare. voilà Nasira waaw. kon loo wax ci Risiñaar bi nga ko sebetee ba tay ko nekk di ko sóor macha allah mu mel ni lu ñor ci tay bi déjà waaw nga toll ci di ko sóor waaw damay firndeel li ma waxoon sànq rek ndax déjà maa ngi def juróomi kilo mais xoolal lii ni mu baree. fi mu ne sax jaaxal na ma. kon ça veut dire que Risiñaar boo sóoree kilo dangay yàq lu mat 5 kilos. yaa wax li maa wax lii. kon nag Risiñaar mooy ndimbal njaboot waaga ba léegi nee naa bi mu yegsee la xel yi dal kon Risiñaar ak a yor ba tey moo ko yor. ah. Nasira ma gis la nga am affaire boo def léegi dama doon wax mënoo togg waaye léegi d'accord naa mën nga togg yokk naa say point ndax dama la gis nga def loo xam ne man mi la mag sax mosuma ko gis te xam naa ni bëri na ñoo xam ne jaaxal na leen da nga jël benn xal nga teg ko ci digg cin bi loolu pour lan la waaw loolu day tax sa ceeb goût bi day génn rek xam nga ceeb boo ko lekk te amul goût doo sentir ne yow mi yaa ngi lekk ceeb day tax boo ko ci defee goût ceeb bi day génn goût yàpp bi day génn. Risiñaar bi gaa rek bu ma ci deful woon xal bi Risiñaar bi da koy génne. ma si féete fee magi bi nekkee boor. ah ak diwlin de huile César nekk ne waaw ñu teg ko ci gazu lobbu maam jaara bu su mi ngi noonu. nga daal di jël nag benn xal su ndaw Teg ko daal ci di bëri ci digg bi mi ngi noonu bëgg goût bi génn. bëree feen jeex na. dolli naa la 5 points ah.
Sénégal taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete Nasira macha allah ñu yendoog yow togg ba mu neex ci li ma yaakaar defe naa ni war naa mën a neex li nga togg ndax yaa ngi ko toggee macha allah gazu lobbu Maam Jaara Buso toggee ko riz signaar magi ñëw saf-safalal la nga toggee diwlin César Nasira lii bu neexul ci yow la waaye ñun wàccoo nañoo ak yow donc ma bëgg nga commenter ma li nga xam ni moom nga togg nii ak noo ko toggee ak waañ bi noo ko gisee. waaw waañ bi moom tàng rek kay cat tàng na de. waaye lii dafa yomb. togg yàq ak a yomb. naa leen wan yi ci ginnaaw yi fi Nasira def yëpp dina génn di ngeen gis ndax yomb na kon Nasira macha allah ngay yekk. Nasira noo gisee riz signaar. sakkan na torop. tas na ñoom weseñ na. waaw rafet na. torop macha allah. macha allah. waaw ndax doore na it ndax magi bi nga xamante ni moom nga ko toggee. nin na ndax huile César biñ ko toggee. dëgg la te ñor na xob ak lobbu gaz. Maam Jaara. dëgg la mu wuyu gaz bi ñëw rek tur bi daal di wuyu turandoom. waa fi mekk kay moom. waaw dëgg yàlla lépp. daal def yëfi géwal rek moo des. comme nee nga lii yéen a ko moom. jaaga yéen géwal ma ne suñu bopp. taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete borom suñu teranga buñ ko fowee taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fowee taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fowee taaru Sénégal taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fobeete yi ñu àndaloon ci suba ba tey muy riz signaar lobbu Maam Jaara Buso Nestlé Sénégal ak produit Maggi ak Masafi ak les huiles César ñi nga xamante ni moom la ñu togge tey di leen jaajëfal rek ci seetaan bi
di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom la ñu yendool tey muy xaritu Nassira yi ak mbokkam di wax Nassira massa coono. waaw yow aussi massa coono. déedéet yow ni nga sonne tey man Nassira. mosoo ko sonne. waaw mais c'est normal. parce que man émission teral daf ma yàgg neex ma daan ko rêvé nag daan toog di ko suivre à la télévision. doon rêvé ni man peut-être lii un jour dina jot ma bokk ci. sama rêve la woon daal ba tey yàlla dogal lii kon man vraiment yéen laa war a wax massa coono waaw parce que coono bi ñoo ko bokk. kon coono bànneex la. waaw coono bànneex. voilà léegi nii ñu def suñu plateau yëpp macha allah. kon Nassira ñu yegg si rek ci pàcc bi nga xamante ni moom la ñu jagleel suñu partenaire bu bees bi nga xam ni nee naa dañ koy dalal di ñaan suñu partenariat ak moom yàgg muy jus Masafi nga naan ci ma gis la nga naan benn butéel naan ñaar naan ñett Nassira jus bi dafa mel ni neex na. waaw torop gi kay wala ñuy werante waaye du neex gi. maanaam. parce que Masafi. li tax ma yokk ko bëgg sax dama am rakk ju tudd Maman Sofi Masafi daal sama turandoo rakk la. muy xaw a nuroog moom. waaw donc Masafi di jus bu nga xam ni 100% naturel la. léegi nii fu ñu toll ñëpp dañu bëgg garder la ligne. mel ni Nassira macha allah daal di nekk ñun ñëpp ay mannequin. koo gis mu ngi def sport koo gis mu ngi def ay régime donc defe naa jus bi moom ku ko sàlloo. jarul ngay régime parce que y a pas de sucre. amul benn additif c'est 100% naturel bëri nag ay saveur macha allah am na melon bi ma yor nii am orange boobu nga yor am citron am pomme am framboise am cocktail ananas moom daal macha allah am na 7 saveurs yoo xamante ni yëpp bu si nekk moo gën a neex moroomam am nag format yu bëri aussi am format 2 litres am format 1 litre am format 200 millilitres bi ñu yor muy bu ndaw bi nga xam ni dafa neex a yor nee naa booy dem plage Masafi bi moo ci gën a noppale bu xale yi dee goûter bii moo ci gën donc Masafi man defe naa man saf na ma xaw ma nag yow. waaw man mii saf na ma Masafi daal maas na ñun gi. maas na ñun gi maas na nun gi. waaw kon Masafee ko yor moom tamit macha allah kon ñu koy dalal bu baax rek moom tamit di wax ni ñu ngi koy amee ci établissement Daara Sopp Nabi ci Castor sëñ Moussa Cissé mooy seen distributeur kon ñu koy ñaanal rek suñu partenariat ak moom yàgg te Masafi bi yal na saf ñëpp nu mu safe ñun ñi. Nassira kon gannaaw bi ma la waxaatee massa coono xam naa ni sonn nga loolu waaye comme coono bànneex la ñu koy bokk ak yow léegi nag ma bëggoon ñu waxtaan tuuti déjà defe naa ni le fait que xale yu jigéen ñi Sénégal léegi togg bi ak jaagri beeg dem marché bi des na mais mu am benn problème boo xamante ni tout le temps damay dégg ñu koy reprocher xale yi comme yow xale nga te nga toog ci plateau teral ma ci profiter rek nga waxtaanal ma ci loolu muy li ngeen di tuddee mbaraan mooy lan Nassira. mooy am plus de 10 far. ñaata nga wax Nassira. 10 mbaa mu ëpp ko. 10 far. ah mais ngeen boole ko. ngeen boole ko. léegi nu ngeen koy gérer loolu. dinañ ko mën a gérer parce que boo ragalul suñu borom il faut nga mbaraan. wala amoo tout boo ñàkkee benn personnalité bi il faut nga mbaraan. parce que man pour man mbaraan ñàkk fayda la. parce que nekk topp bii góor topp bee góor. c'est pas correct. bu yàggee di nga fen ngeen baal ma ci kàddu bi. parce que mbaraan daal pour man baaxul. mais loolu nga fi joué nii yépp yéen xale yi ngeen koy def est-ce que luy avancer xale yi la. non est-ce que yéen fi ngeen toll nii loolu bu ngeen ci jàppee est-ce que ci kanam tuuti résultat bi dina normal. non vraiment résultat bi du normal parce que man digaluma leen sax ñu mbaraan parce que jëmul kër daal. jëmul kër. non jëmul kër da ngay perdre sa personnalité. waaw li may digal sama morom bi mooy. bu ñu amee seen waa ji baax ñu jàpp ci. parce que mooy li leen jëmale kanam mooy li leen avancé loo mais pas mbaraan bi boo gisee ñi xale yi toog di yéex a sëy loolu moo ko waral dañuy génn góor ñu bari ku ci ne du am confiance sa morom luñ fi gis am na process yoo xam ne góor ñu duñ ko nangu parce que danga naan maag sama morom ñoo ko bokk kon na xale yi bu ñu xoolee ci loolu war nañoo bàyyi mbaraan. kon defe naa ni buñ la dégloo yow xale nga comme ñoom. nga wax leen conseiller leen loolu nga tolloog ñoom génération génnewul ci mag mu leen di yeb yow xale yaa ko wax defe naa bu ñu déggee loolu dinañ déglu sa kàddu yooyu te defe naa dinañ ci jële njëriñ kon Nassira ci conseil yooyu ngay jox sa morom yi defe naa foofu la ñuy yemande ak yow ci waxtaan wi ñu dem rek Régis seetaan kàddu yoo xamante ni sa yaay Kourasil la baaxee nañu ko moom mi nga xamante ni moo doon waxal sa yaay ñu seetaan kàddu yooyu nga xam ni baaxee nañu ko jëmale ko ci yow ñu koy sant di ko gërëm ci wax jooju mu ñu baaxee donc ñu dem régie seetaan kàddu yooyu dellu si waat ci plateau bi
boo leen ma laajee ci Nasira rek damay sawar ndax dafa doon sama doom yaayam bëggal ma boppam ba mu jeex doon sama mag joo xamante ni fa ma Mariama si la féete rek fa la ma féete maag Fatou Gueye la may defanteeg Mariama la may waxanteeg Mariama moom foofu la ma Fatou Gueye féete gisatuma nag mag ndax moom mu jël nag Nasira nag na ko ñëw rek nag daal di koy puus ci sama wet Nasira bu dee mbubb mu rafet day dikk na ma Coura lu may def ma ne ko defal nii ak nii ak nii Nasira te wax dëgg yàlla am na nag ñu ko mën a xelal mais xoolul ñooñu lu muy def lu mu néew dina dikk ci man na ma Coura nan lay defee nan lay waxee ma ne ko defeel nii mu jaar fa nag ndax léegi ñu baax nag lu baax ñëpp a ko xam kenn dafatut Nasira nag daal di jël loolu nag daal di koy doxaleeg man nag ba mu jeex Nasira day toggal yaayam ba mu neex mu tibb ñëw indil ma sunu kër yi nag ñoo jëlloo parenteeru Fatou Gueye sama parenteer ñoo jëlloo waañam ak sama waañ ñoo jëlloo mu mënoon nag bu waasee bututi jënam jël ma ko di ut ndoxam mu bon këpp ko sama biir kër yooyu yëpp Fatou Gueye defa ko ak man Fatou Gueye day dem utal ay doomam muslaay bu ñëwee day utaaleel samay doom ay muslaay muy yaayu Nasira kon ñoom awma lenn lu may waxanteeg ñoom lu dul daal di leen gërëm di leen sant ñu nekk nag ci koñ bi dox ndànk moom Nasira Ndiaye dox ndànk wax ndànk teey réglé ci boppam kenn du ko dégg ci benn histoire koñ bi li muy rëy Nasira kenn du ko dégg ci benn bêtise du ko def xamu ko du ko waxee baayam muy Njaay nekk Europe guddeeg bëccëg suba ngoon saa yi woowee Fatou Gueye na daw leen joxal ma Coura si la portable bi mu ñëw sama doom ji nga xamante nii muy Aïda Diop baayam jël ko rek def ko comme Nasira Ndiaye lu muy wax ci lu baax moom lay jiital lu muy def ci lu baax moom lay jiital sama doom bi mu juddoo muy bébbatangu ki ma mujjee am Nasira ñëw na ma man kii man maa ko kiyal sama bopp man na ko man maa ko bëggal sama bopp man na ko ndayale naa la bébbatangu kon nga xam ne loolu du hasard ànd bi démb la du tey mu dëkk Pikine ma dëkk Pikine ñu yàlla boolewaat nu fii kon ànd bi démb la du tey dégg nga kaset am na kaset boo xamante nii Nasira Ndiaye kaset boobu bu léegi mu génn da ngeen ci xam lu bari mënut a def lenn wala mu wax leen te tudd ma ci li muy def may koy ñaanal aar bii mu nekk yàlla na ko ci yàlla jàppale lépp lu mu ci séentu yàlla na ko fi fekk ndax ndayam ji tamit nag da ko fee muñ Fatou Gueye dafa muñ ndax Ndiaye bu toogee di gërëmal Fatou Gueye kon ma yaakaar na kon njabootam yi dina am barke may ñaan nag Nasira Ndiaye mii yàlla na am taw féex dund ba yor baayam bi ak ndayam ji ndax jàppale nañ ko trop. kon Nasira nga seetaan kàddu yooyu macha allah sa yaay jooju baax na ñu koy gërëmaat di ko sant bu baax di ko wax ni wax ju baax dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaano moom tam ku baax la moo tax mu def ci yéen témoignage boobu ma bëggoon rek nga wax ma lan la def li nga dégg mu wax. waaw li ma dégg mu wax moom Coura yaakaar na su may wax ci moom dëgg yàlla du ma pare ndax li mu wax ni man maa koy defal sax moom au contraire moo koy def ci ñun di ko def ci sama yaay dégg naa sax mu naan ko yaay sama ñeeño ndax lu baax li mu koy defal di ko jox ay takkaayam di ko jox ay mbubb naan ko ñaw lu vraiment ba mu jël doomam bu jigéen ndayale ma ko te loolu rek dafa neex mënu ma wax ci moom maa ngi ñaan rek ñu dund ba xale boobu ñu koy làngal incha allah dina xam fi ma toll comme moom ni mu la ñaanale nga dund bañ lay làng moom tam wan la fi mu la féete léegi nag ñu dem Nasira ci sa vie artistique nga nekk artiste nekk comédienne nekk ci milieu théâtre bi sa vie artistique fi mu toll nii nan nga koy dundee ak si lan nga nekk fi mu ne nii. sama vie artistique moom moo ma ci laajee dama ciy sawar vraiment ndax am na kaset yu bari yu ma joué. joué naa Borom Kër bi ma def ak Mansour. joué naa jafe-jafe àdduna bi nekk sur le marché. Maman Gentille. li ci kër gi. ak Sophie ak Nasira bi ma def. vraiment affaire théâtre bi moom am naa ci succès macha allah. parce que fu ma génn nit ñaa ngi may félicité. di ma nemmaliku daal. surtout li ma ci gën a neex mooy nit ñi ma ci am moo ma ci gën a neex. man utuma ci alal nit ñi laa ci bëggoon. te comme yàlla may na ma ci nit ñi rek. sant yàlla la vraiment théâtre bi daf lu ma neex la. waaw
waaw mu mel ni ci théâtre boobu ci laay des ba tey balaa may ñëw ci leneen li ma la bëgg a wax man sa diggante ak sa moroomu artistes yi comédiennes yi laa bëggoon xam nan la demee sa diggante ak ñoom. waaw sama diggante ak sama moroomu artistes yi jàmm rek laa ci am parce que su ma gisantee ak ñoom dañuy sekk kaf secret li firndeel affaire bi tey ñi fi teew genn wàll gi samay xarit lañ mais genn wàll gi samay mbokk artistes lañ waaw jàmm laa sekk ak ñoom ak salaam fu ma dajeeg ñu moom macha allah dañuy kaf dañuy ree mosuma ci xuloo kenn mosuma du ma déglu sax ni nit ki mu ngi jéem a wax loo xam ni ci man la ko wax non parce que affaire bi yàggul benn laps de temps la ku ne dem moo tax jàmm laa sekk ak ñoom waaw mu mel ni lu am solo jàmm boobu te nga wax léegi wax bu am solo di ma may transition ma wax la li ma la bëggoon wax sànq muy danga ni affaire bi yàggul laps de temps bu ndaw la kon defe naa ni damay bëgg rek laaj la foofu ndax nit bu siiwee ñaare surtout nekk xale bu amul xel trop amul ku ko jàppale day am la grosse tête maanaam dafay daal di nekk beneen nit changer façon changer nit changer àndandoo changer àddina daanaka mais bëgg a xam ndax Nassira yow ci succès boobu nga am comme ni nga ko waxee ne nga am nga succès macha allah mais xool rek may bëgg a xam rek Nassira nan ngay dundee succès boobu ndax jël nga ko avec philosophie wala Nassira léegi daal mu ngi noonu. non non succès boobu lu tax ma bàyyi samay nitu démb wala ma leen di ñàkkal fayda man daanaka sax samay nitu démb ñoo ma gën a samay nitu tey ñoom laa gën a bëgg ñoom laa gën a respecté parce que su ma nee artiste la am naa benn succès bi di leen romb di leen jaay maanaam nit ñi kenn moomu leen ëllëg mën nañ nekk télévision wala rajo ñu leen di laaj lu ngeen xam ci Nassira kon duñ ma waxal lu rafet moo tax ñi ma ca xam ñëpp damay doog a door ba léegi macha allah ñoom lay àndal la même chose musuma si werante kenn boo ma naree indil tànk bukki sax duma la wax dara dama lay nuyu kafree du ma ko fisal daal ba àdduna bi xam ni Nassira mi ngi xuloo fii wala mi ngi xeex fii parce que dépassé naa loolu waaw